asalaamaaleykum mbokk internet ñu ngi ñuy suivre fi nga xamante ne mooy Mak TV Mak.fr ñu dee tamit ne Mak Sénégal ñu ngi dalal ndaanaan boo xamante ne tey muy Baye Mandione bu ñëwee Baye Mandione kenn dootu ko présenté sénégalais yi ñëpp xam nañ ko li mu bay waaram ci làmb bari na ak li mu def tamit li nga xamante ci mooy ci làmb bari na tey ñu ñëw waxtaan ak Baye Mandione ci yeneen anam waxtaan yoo xamante yu bokkut sax ak làmb du ñàkk nag ñu xaw a tënk tuuti mbirum làmb ñu jàll si leneen ay yeneen xew-xew yoo xam ne ñu ngi am ci dëkk bi ak leneen la mu yoo xam ne mu ngi fii am parce que ñoom ñaar ay ambassadeur réew mi lañu te ay exemple lañu peut-être buñu génnee wax nguur gi autorité dañ ci jël seen matuwaay dañ ci jël seen tànk xar ko ci bu baax a baax a baax Baye maa ngi lay nuyu di la siyaare. waaw mais suma doom day maa ngi lay ziar quoi da yàlla bi ma sant yàlla julli ci seen Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi sant di gërëm sama ñaari waajur di la ñaanal yàlla fi ñu jógee daxal leen bu baax a baax a baax fan lu jëm yàlla na yàlla sama borom teeroo yërmandeem fa nu nekk ak mboolem jullit di nekk amal fi am di jullit Sénégal yàlla wàcc fi jàmm wàccal ko fi kilifa diine kilifa aada yi ak mboolem jullit ak chrétiens yi ñëpp yàlla wàcc fi jàmm Sénégal. jërëjëf Baye Mandione ginnaaw ba jógee si loolu noonu ñu gis jamono yi passé am nga benn combat bu bëri woon li nga xamante ne mooy Gambie yaa ko xoyantaan ñëpp gis li nga xamante ne am na fa ñu ne Baye Mandione dafa war a dagg ewee pour bëre Baye Mandione du dagg ewee pour bëre léegi la mu war a doon discussion boobu amoon si diggante yéen ak waa CNG Gambie. non loolu xam nga rek gars yi lamba ji leen bëggoon a yàq mais du affaire yooyu quoi wax dëgg yàlla man après bi lamba jeexee laa doo comprendre ñu ne ma yow même xam nga yóbbaloo mooy wee ñu ne même boo moon ay wee boo ko daggoon sax après gars yi dañuy coupé courant lamba ji loolu programme moo ñoom parce que bëgguñu seen drapeau ñëw Sénégal quoi waaw loolu daal ma bëggoon a yàq lamba ji rek mais du affaire wee quoi ay wee man la yàq lamb tam dama kaa amul sax loolu la quoi vraiment kon nga gis ne kon ñoom est-ce que kon jàmm ji nga xam ne ñu ngi ko doon woote diggante Sénégal Gambie kon dafa mel ne ñoom néewuñu ci parce que bu ñu ci néewoon duñu yàqee noonu lamb ji keroog. non diggante Sénégal ak Gambie Baye Mandione lu ci dara xoyantaan lu ci dara yaa ngi dégg parce que biñ jógee Gambie ñoom def na 5 réunions ne daan ma aj à vie man ak Wuli dañoo aj à vie xaw ma expliqué ne Wuli moom bu làmb amee Gambie mën naa ñëw si rente mais Baye Mandione bu làmb amee Gambie bu ñëw si rente si man waa Gambie amuma lu ma leen di wax ndax Gambie samay fans ñoo fa ne samay supporters ndax koroog ma ñëwee ba ci stade bi wax dëgg yàlla waa ji moom bëreel moo fa dëkk de mais maa ko fopp supporter fuuf bu ne ñu àndaa xoyantaan nan ñuy gars yi bu ñu àndaa Baye Mandione stade bi doon riir man dama dem mujj xamuma lu mu doon ma ne waa lii ba jàmm la lu mu demee nii ma ñëw dëkk jàmbur kii seen roi des arènes yaa ngi dégg su ma dawee nii di def benn animation sax stade bi day toj ñëpp di kontaan mais loolu lépp mbir yàlla suñu borom la quoi xëy na li ma ñëw seen biir wàcce sama bopp ci biir stade bi xam nga nekk fa di kaf ak ñoom di ree moo tax ma am fa supporter yooyu noonu quoi xam nga mais may wax ne sama combat xoyantaan yàqul dara ci diggante Sénégal ak Gambie Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey ñoo bokk baay sport mënu koo yàq sport dafa war a boole mais war a taxaale yaa ngi dégg tey Baye Mandione bu bëri ji woon Gambie sax ñu dóor ko goon mu dee tëf fital mu dee yàqu ci diggante Sénégal ak Gambie dara te man la def ci diggante Sénégal ak Gambie dara ndax ñun nii suñuy rakk sama rakk mu Gambie sama soxna papa mu Gambie yaa ngi dégg da ngay jógee Sénégal dem Gambie am fa soxna wala Gambie ñëw fii ñu may ko fi soxna Sénégal kon nag ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak bàyyi sport bi yàqu suñu diggante waa Gambie dara gars yi nañ bàyyi loolu yaa ngi dégg diggante Sénégal ak Gambie yàlla moom moo ko dogal yaa ngi dégg buñ ko tegoon si yoon sax Sénégal ci biir Gambie la bokk yaa ngi dégg mais ginnaaw ba nag dama jóge woon réew yor drapeau Sénégal pour défendre suñu réew dem Gambie yaa ngi dégg affaire de sport la woon mais jeex na bu jeexee jeex na quoi nan delluwaat suñu bokk ndey bokk bàyyi ñu nag waa Gambie benn lañ quoi vraiment jërëjëf Baye Mandione boo gisee xëy na doomu adama bu foo dem am fay sipati am ñu la fa bëgg yaa ko liggéey ci làmb mooy sa jom ak sa fit Baye Mandione musu bëree làmb nga ne noo càmbay Baye Mandione làmb ji musa bëri rek nit ki bëgg na loolu mais dañuy laaj est-ce que loolu ba léegi mu ngi si Baye Mandione lu ñu doon loolu noonu ndax boo xoolee tey ji yàlla dogal na doo bëri ci ay combat bari na te koroog boo xoolee làmbu Gambie bi 10 combat moo fa amoon 9 yi dem laaj ñu kenn ay wee lijjantiwuñu kenn bàyyi ba grand combat bi ñëw ñu bëgg fay ne affaire yooyu noonu quoi xam la wax mais damay sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax ndax man samay naw leen bëri laa fi nekkal yaa ngi dégg nu jëlee ma Sénégal yóbbu ma pour ma jàkkaarloo ñoom seen roi des arènes xam nga loolu lay sant yàlla suñu borom la quoi donc nag seen roi des arènes boobu ñoom waa Gambie ñoo xam Sénégal fi ñu bëri xamuñu ko mais booy bëri nit rek da ngay siw sa tur day maanaam bu nee ba am yoon nañu di forfos quoi te yàlla mooy def loolu noonu quoi tey ñu bëri ñu ko xam tey ginnaaw yàlla man maa tax ñu xam ko xam la mais sport nag moom mooy doxe noonu waaw sport moom mooy doxe noonu quoi Baye Mandione gis jamono ji làmb combat tanoor yi ñu soxla woon yëpp boo xoolee Ama Baldé Modou Lô rek dañ ci am combat bu taxaw ba léegi làmb dafa yéex boo lu toll ne 1er janvier ay jamono dañu dégg combat bu mag am ci boo léegi boo xoolee léegi mooy bis yi nga xam ne mooy bisi rëy yi amatu ci beneen journée bu baax man de damay def lu kontaan trop quoi parce que combat Ama Baldé ak Modou Lô askanu Sénégal ñoo ko bëgg li ñu ko laa décoré ko mu ñëw yaa ngi dégg Sénégal yëpp di si kontaan di la ñaan yàlla sama borom ñu préparé ko ci bismillahi rahmaani rahim
ba ke jour ba ku ci yàlla may ndam ñu xam ni diggante Modou Lo Ama Baldé ndam bi génnu Sénégal ay doomi Sénégal la ñoom ñëpp wax dëgg yàlla léegi ni ko laa ma koy ñaanal fële mu nekk yàlla génnee ko fa bu mu dellu soit si njabootam àggali liggéeyam parce que léegi Nicolas Koso du liyoom du këram ndax ku jël ay millions li nga investir sa ndaw réew kooku war ñu ko yóbbu ci koso bi quoi xaw ma nag lu mu demee xaw ma lu mu def xaw ma lu tax ñu yóbbu ko fa mais su ma soyoon tey jii ñu seddal lépp mu jeex ñu bàyyi ko ci activité am quoi te xam naa ne yéenoo ma ko koso te xam naa ne Sénégal yëpp kenn yéenoo ko koso waaw bu doon ñu jël ko tuddee ko sëñ Fallou Mbacké te yaakaar naa turandoo sëñ Fallou moom war la am benn problème wax dëgg yàlla tey nga xam nga Baye Mandione bëri nga ak Modou Lo xam nga li nga xamante ne mu ngi ci Modou Lo Ama Baldé mën naa ne sa rakk la parce que seen côté bi diggante bi Ama Baldé mu ngi yaroo diggante Pikine Thiaroye Géejawaay bi tey Ama Baldé ñëw jël Modou Lo combat bi teeloon na ci moom wala teelul wala dafa egg na. non lamb la lamb même ki gën a suufee ci mbëri sax mu la ko joxoon tey jii sa combat ak moom man mu ngi man tey su ma bëree man ak Yaawu Jaal far fos am ñu ne Baye Mandione Yaawu Jaal moo koy daan far fos am ñu ne Baye Mandione mooy daan Yaawu Jaal combat boo gis rek diggante Modou Lo Ama Baldé il fallait que tey ñaan ak Modou Lo dana ne Modou Lo mooy daan ñaan ak Ama Baldé far fos dina ne Ama Baldé mooy daan ba ci amateur yi ñaari mbër moom boo xësee ba boole même boo tëggoon benn xale bu ndaw ak punkalam jëmma sax far fos am ñoom ñu foral xale boobu parce que ñaari ginaar bu ñuy xeex sax di nga am ginaar boo foral donc ñoom ñaar ñëpp ay ginaar lañ quoi xam nga ay sportif lañ Ama Baldé def na ay preuve bëri na ba war yàlla dogal war a bëri ak Modou Lo def na ay preuve ba yàlla may ko tey mu nekk roi des arènes xam la wax kon nag combat boobu combat buy neex lay doon quoi li may ñaanal daal yàlla may leen wér ñoom ñaar ñi may ko mboolem jullit may ko may ñu ko ñun tamit ban fekk si jàmm salaam ñoom ñaar ku ci am ndam bi génnu Sénégal vraiment ñu gis ñu ngi démarché combat Balla Gaye Boy Niang parce que nee naa ne lu si des sa baree tut léegi combat bi taxaw parce que ñu ne il faut tanoor yi di may xale yi si suuf loxo pour xale yi mën a yegg parce que lamb dafa mel ne léegi yàggatut parce que ñu bari actuellement lu ñu des si lamb bariwul ku si mel ne ay Bombardier Eumeu Sène ba ci Balla Gaye sax ay Gris Bordeaux lu ñu des si lamb léegi baree tut man de li ma gis mbaal mooy lan nit ki lamb bu fekkee moom mooy sa métier kun la jox mu doy la yaa ngi dégg ñu fayalu ko jar dama jël nga bëri carrière lamba yàggul yaa ngi dégg tamit millions yi ñuy fay ne mbëri du caaxaan de nit nekk na ci kër di xëy di gont du liggéey ci usine bay bëgg a dee mus sa téye benn 50 millions sa bay téye 100 millions nit nekk na ci kër di dang-dang yi suba ba ngoon ba mu juddoo ba léegi benn 1 million mus sa tegu ci loxoom kon nag bu ñu yàlla wërsëgalee ñun bëri tey jii ñu ñuy fay yenn millions yi mason daal sama mbokki mbëri yaa ngi dégg ñun ñëpp ñooy am Balla Gaye champion la roi des arènes mooy Balla Gaye champion dëgg la dem na ba rayante ba nekk roi des arènes mi nekk roi des arènes 25 ans la nekk roi des arènes te loolu histoire la ci Sénégal loolu kenn defu ko fi wax dëgg yàlla parce que wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara Balla Gaye champion la ndaanaan la yaa ngi dégg kon nag tey bu demee ba tey ni ngi naan Balla Gaye ak Boy Niang moom si moom lay dépendre ba xam day bëreeg Boy Niang wala bëreegul ak moom ndax Boy Niang tamit yaa ngi dégg yàlla dogal na xalal na ci làmba ji def ay preuve moom tamit quoi vraiment mais bu ñu waree bëri rek ñoom ñaar su ñoom ñaar lay dépendre Balla Gaye nangoo bëreeg moom wala Boy Niang war a bëreeg moom wala promoteur bi ñëw pour taxaw seen combat mais combat boobu ak yeneen combat yi ñëpp laa ci yemale yàlla làmba ji mbëri làmba yi ne ñëpp am combat ma loolu laa bëgg ndax mbëri bu na amee combat dañuy dem jël seen xaalis dina si ginnaaw mbër moo bari ñi siy laal ci xaalis moo bari néew di doole yeeg fu ne la di du jógee di ñëw kër mbëri di yaa ngi dégg di jël seen wërsëg si kër mbëri su ma soon daal mbëri paay am combat am xaalis promoteur yi am xaalis sponsor bi dellu si waat dëgg yàlla waaw surtout loolu si sponsor boobu laay ñëw ak yow sax parce que dañu gis ne lamb léegi yenn sponsor yi ñu jàppale lamb gisatuñ leen ñu xaw a raar lamb kenn gisatuñ leen xaw ma ñu violence bi am si lamb la wala mais man lamb gisuma si violence mais pourtant fan yii passé dégg naa benn promoteur de mu ne pourtant sponsor bi mu ngi fi mais seen promoteur yi ñoom si biir promoteur yi sponsor daf lay proposer dara mu ngi mel day benn sponsor proposer ma tey 10 millions beneen promoteur jaar ci suuf nekk boo ma joxee 1 million ma defal la promotion bi waaw dégg naa benn kii promoteur di kaas loolu mais loolu fekkee am na ci biir promoteur yi nan moytu loolu nag wax dëgg yàlla waaw parce que ñoom ñoo bokk liggéey quoi parce que sponsor bu taxawee tey yaa ngi dégg ne day jox Pape Abdou Fall tey benn 500 millions man bàyyi ma jox ma nekk promoteur jaar ci suuf dem ci lii bi sponsor bi nag boo ma joxee benn 50 millions wala 100 millions ma defal la promotion loolu day yàqu quoi ma soon nag ñoom promoteurs yi ñuy bàyyi xel ci loolu képp koo xam am nga sa sponsor ñoom ñu ànd ma am ko ñaanal la yàlla suñu borom sponsor bi jubóo yow jox la xaalis yu bari ngeen ni ci làmba ji tëgg làmba quoi loolu laa gis